Ousmane. oui. am na benn paa. dafa gëm béy mën a béy lool. mu dem ak ñetti doomam ci àll bi. ñu commencé béy une heure jot rek. paa bi ne xale yi xanaa xiif la ñu ne ah papa xiif nañu mu ne ba léegi seen yaay indul añ. waaw continuer leen béy man maa ngi dem noppale ko mu dem tëdd si ñax yi ci wetu tool bi muy nelaw commencé jaan bi ñëw rek mu dugg si tubéy bi tur mu dem teg bopp bi tak ci wetu affaire bi paa bi yaram moom sedd rek mu jóg mu ne nii rek mu ngi si jaan bi su yuwee woo jaan bi dina jàpp bagage bi su ne jaan bi dina yéeg léegi mu ne doomoo xale ñu ne paa nga ne lan mu ne xale yi daw si ne paa jaan mu ne xale yi ñoo rek jàpp jaan bi ñu xëcc ko rek sandi ko paa bi jóg mu ne alhamdulilah parce que gis nga bii moo la jur mu jur kii soo leen génne loon li jaan bi bu jàppee affaire bi rek doo leen amal arak jaan bi nii la demee paa bi nii la jógee mu ne bu leen ko wax seen yaay de alhamdulilah mais reeñu jaan bi non dem na jaan bi dem na sinon rek paa bi muy loolu alhamdulilah rabbil alamin waaw alhamdulilah